mbokk jullit bi yaakaar naa ne yàgg ngaa dégg ñuy wax ne ñaari way dencante yi te mooy boroom kër gi ak soxnaam ñiy jaxasoo ci jamono ji nga xam ne jigéen gi dafa gis règle mooy dafa gis baax yàgg ngaa dégg ñuy wax ne l'islam da koy tere maanaam araam na l'islam day araamal ñaari way dencante yi di jaxasoo ci jamono ji nga xam ne jigéen gi dafa gis baax. loolu nag lañ bëgg a waxtaane tey lan la ci médecine wax médecine te mooy xam-xamu faj ak fi mu toll ci jamono ji ak ni mu avancé nga xam ne médecin yi nga xamee ne médecin yiy wax li may bëgg a wax nii ñoom ñi ko wax duñ ay jullit seen wax ji sukkandikuwuñ ko ci alquran sukkandikuwuñ ko ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fiñ ko sukkandiku mooy ci seen ay gëstu bopp yoo xamee ne xam-xam jox na leen ko ñoom nag dañoo gis seen ay gëstu yi ñu gëstu ci wàllu xam-xamu faj dañoo gis ay loraange yu bari yu rëy yoo xamee ne góor gi ak jigéen gi di jaxasoo ci jamono yi gis baax mën na ko waral ñi def gëstu yooyu nag ñu tudd ci benn centre bu nekk États-Unis mu tudd Centers for Public Health Research and Evaluation ngeen jéggal ma ci prononciation bi su dee ci français daal mooy centre de recherche et d'évaluation en santé publique benn centre la daal bu nekk Amérique boo xam ne dañuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ñoom dañoo wax ne góor gi ak jigéen gi di def rapport di jaxasoo ci jamonoy gis baax day waral ay feebaru sexuel ay feebaru awra feebar yoo xam ne day wàllante seen biir moo tax ñoom dañuy joxe conseil di conseiller nit ñi naan leen yow mi nga xam ne sa soxna dafa gis règle dafa gis baax bul sëy ak moom loolu lañ tàmbalee wax ñoom tubaab yi ñoom ay médecins yooyu xam ne nekkuñu ay jullit loolu lañ commencé waxante ci seen biir di ko wax nit ñi naan bàyyi leen seen soxna su tollee gisee règle ngeen di jaxasoo ak ñoom. bokk na ci feebar yi mën a jural jigéen gi mooy mën naa waral ci moom jaaséer mën naa waral jigéen gi dootul mën a amati doom naka noonu itam am na yeneen jafe-jafe wér-gu-yaram yu ngi koy jural naka noonu itam baaxut ci góor gi yow góor gi itam ngay jaxasoog soxna ci jamono jooju mën na la andi ay jafe-jafe sa wér-gu-yaram ay yeneen feebar yoo xamee ne ñoom ñi ñëpp wax nañ ko ñoom médecins yi wax nañ ko. kon ci gàttal daal science li muy wax xam-xam li mu saxal rawatina xam-xam médecine li mu wax ci jamono ji mooy ne góor ak jigéen gi di jaxasoo ci jamono jooju baaxul ci ñoom ñaan ñëpp ngaañ la ci góor gi ngaañ la ci jigéen gi. kon doomu aadama na xam ne su fekkee ne ngir bëgg am doom moo waral góor gi jigéen gi ñoom ñaar bëgg am doom ñoo waral ñi jaxasoo ci période bii nii période gis baax nañ xam ne période boobu jigéen gi mënu ci am doom su fekkee ne seen bànneex bakkan rek moo tax ñu di ko def nañ xam ne lim leen jural ci seen wér-gu-yaram moo gën a rëy maanaam bànneex la buy jur musiba buy jur coono ginnaaw bi ci gàttal daal lim leen di jural seen wér-gu-yaram lañ cee amee ci bànneex jaru ko. naka noonu itam nañ xam ne deret mboolem taq-taq ak salte yu nekk ci yaramu doomu aadama suy génn ci nit ki deret jooju di génn ci jigéen gi maanaam moo koy ëmbaale maanaam deret jooju day laabalaale yaramam. xam nañ ne lekk gi ngay lekk am na ci loo xamee ne yaram bi soxlawu ko am na ci loo xamee ne waxuma sax li yaram bi soxlawut ndax loolu day génn ci dem ginnaaw kër waaye am na ci loo xamee ne lekk gi ngay lekk am na ci loo xam ne poison la naan gi ngay naan it am na ci ay microbe lekk gi am na ay microbe li ngay noyyi itam am na ci loo xam ne baaxut ak mboolem li dugg ci sa yaram ci ay virus ak ay microbe yooyu yëpp nag deret ji génn ci jigéen gi moo koy ëmbaale génnee ko jamono ji nga xamee ne jigéen gi mi ngi gis baax deret ji mooy ëmbaale mbir yooyu yëpp dégagé ko génnee ko. jamono ji nga xamee ne jigéen gi mi ngi gis baax su fekkee ne ñoom ñaar dañ cee jaxasoo am na ay feebar yu bari yoo xamee ne mën na leen cee dale ñoom ñaar mën naa jural jigéen gi dootul amati doom naka noonu mën na koy jural itam cancer ci butitu njurukaayam. kon nañ xam ne médecins yi jël nañ
deretu jigéen gi gis baax jël nañ deret jooju ñu dugal ko seen laboratoire yi seen machine yi seen appareil yi ba jàngat ko gis ne deret ji dafa fees dell ak ay microbe ak lu mën a jural nit ki ay feebar yoo xam ne day dal góor gi day dal jigéen gi ñoom ñaan ñëpp la mën a dal su fekkee jaxasoo nañ ci jamono jooju. mbokk jullit bi li des nag mooy xoolal taarub lislaam rafetaayub lislaam suñ diine ji nga xamee ne jamono ju nekk lépp lu mu lay digal sa njariñ la waaye lépp lu mu lay tere itam sa lor la. lislaam li mu lay digal soo ko defee yaa jariñu soo ko li mu lay tere soo ko bàyyee yaa jariñu waaye soo ko defee yaa ciy loru. kon lii mën nga cee jàngatee ne ndigal lislaam yi lépp sa intérêt la waaye ay tereem tamit lépp sa loraange la. laaj bi ñuy samp mooy alxuraan bi muy wax lii ci jamono joo xamee ne ci ginnaaw lu toll ci junni at ak ñeent téeméer 1401 ñi ñëw ba ci vingtième siècle mooy 1900 yi ak 21e siècle l'an 2000 yi xam-xam trouvé lii nii nga xam ne ñoom tubaab yi ñoom ñi nga xam ne duñ ay jullit dañoo mujj léegi di moytandiku seen soxna su nekkee su gisee règle dañoo mujj léegi di moytu di jaxasoo ak moom def rapport ak moom rawatina nag yow jullit bi nga xamee ne suñu borom moo la ko njëkk tere nga xam ne soo ko defee da nga ci am bàkkaar ñaare ba itam lim la mën a jural sa wér-gu-yaram ci ay musiba. laaj bi ñuy samp mooy su fekkoon ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónniwu ko fekkoon ne moom moo créé alxuraan ban intérêt la am di leen tere jëf ji nga xam ne ñoom jooju jamono dañ ko doon def jooju jamono dañ daan def jigéen gu nekk gis règle borom këram di jaxasoo moom di sëy ak moom yonent bi tere leen ko ci alxuraan suñu borom moo ko wàccee ci moom alxuraan mu tere leen ko su fekkoon ne yàlla yónniwu ko moom moo créé alxuraan ban intérêt la am ci di leen tere lii. kon bu boobaa su fekkoon ne yàlla yónniwu ko moom moo créé alxuraan dina wax leneen lu bokkut ak lii waaye du ñëw di leen tere lii nga xam ne dañ ko daan def bu baax baax ci jooju jamono. kon li am ba am mooy suñ demee ba nga xamee ne ñi gëmut yàlla sax gëmuñu lislaam gëmuñu alxuraan ñoo dem ba commencé di pratiquer lii ngir ne médecin wax na leen ko rawatina nag yow mi gëm alxuraan yow mi gëm lislaam kon bul mës a xalaat sa soxna nekk ci règle ngay jaxasoo ak moom ñi yemale foofu beneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.